maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp kenn ku nekk ci seen tur ak seen sant di leen balu ak di leen balaq di nuyu mboolem nag ñi fi teew di ko tàmbali rawatina chef service yi bu mu ci tuddee BANIF tudd force de l'ordre tudd CADAS tudd service des jeunes sapeurs l'ensemble de chefs service yi fi nekk yëpp ci nekk membre CLD bi maa ngi leen di nuyu bureau municipal bi fi teew nga xam ne ñoo di nuyu commission urbanisme bi nga xam ne ñoo convoqué réunion bi di nuyu chef de village bi délégué de quartier yi ak invité yi fi teew yëpp ak ensemble municipal yi fi teew su ma ci tuddee ki doon fàttali boppam Pape Fall rek mel na ni tudd naa ñëpp di nuyu conseil yi di nuyu membre de commission bi ñëpp di nuyu Serigne Moutala Lo mi fi teew Serigne Issa Mbacké Alaaj Njaay programme ak ma fari mboolem conseil yi fi teew maa ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax jataay bi di nuyu Serigne Cheikh Amsatou Mbacké mi nga xam ne Amsatou Jaxate mi nga fi teewal di leen yóbbante am nuyoo ci moom di nuyu Maga Chomet ak Ibra Sarr ñoom ñi nga xam ne li ëpp ci liggéey bi def naa ne ñoo war a ànd ak urbanisme di ci jàpp di ko jokkale li ëpp ci liggéey bi seen liggéey parce que ñoom ñoo fi nekk commune bi nekkal fi sëriñ bi kii nekkal fi état donc ñu war a dëppale réalité yi ak loi yeeg texte yeeg décret yi loolu nag seen liggéey da ngeen di liggéey en commun di remercier Moustapha Daf dégg naa ni mu ko waxee comme expliqué na ko yaakaar naa ne en général bu expliqué dana leer ñëpp xam nañ li ñuy wax di wax rek li Alaaji wax léegi ci affaire chef de village yi ak chef de quartier yi def nañ affaire want ak affaire kii yooyu responsabilité mairie la chef de village ensemble mairie la maire ku yilif teg ko fa donte kilifa ko fa teg mais il a soucouvert de ci mairie chef de délégué de quartier kasalika donc bu ñu amut lu yoonu maire nekkul ci 9 compétences décentralisées yi nga xam ne dañu ko loi la bu réew mi doxe man na nag maire yi nag dafa jaboot dafa bari njaboot ndax ñi teguwut ci yoon njaboot ak maire lañ ñiy tege ci yoon njaboot ak maire lañ ñaar yépp nag lenn lu ci nekk dafa war a dox ki tegu ci yoon dañ ko war a remercier encadré ko toppatoo ko ki teguwul ci yoon dañ ko war a teg ci yoon parce que àdduna looloo koy doxal àdduna bu doon doxee kenn ku ne loo man def ko lu la neex def kon déjà ñi koy bëgg rek guerre boo dégg ci àddina looloo ko indi ni tey def seet li ko neex arrangé ku mu bëgg koo def ñeneen anniversaire na ko déedéet du demee nii lay demee ñu di ci jàppante ba guerre am ci wala xuloo wala jàppante lu xew ci àdduna histoire bu xew ci àddina rek foofu la jógee kon foofu lu mat a éviter la lan mooy éviter problème boobu nag mooy lii ñi ko séq ñëpp daje ñu toog waxtaan kenn ku ne xam li mën a am ak li mënul am kenn ku ne ñu wax la li war a am ak li warul am ki xam ne nii la war a demee ki xamul xam ne ñu xamal ko ne ko nii la war a demee te ci daj yi lañ koy xamee loolu moo tax daje bi am solo maa ngi fàtte sama bokk yi isbu tarxe yi dañoo ñëw léegi ma ne leen nañ agsi ci réunion bi ndax am na solo ndax liñ doon réunion rek looloo leen fa indi woon tey bi ñëwee waxtaan moo tax ma ne Alaaji conduire délégation bi ne ko na ñëw ci en tant que président commission bi ñëw waxtaan ak ñoom seen teewaay am na solo parce que ñoom nit nag dafay am yaakaar bu dajalee mbooloo day ëpp am yaakaar te yaakaar nañ ne daje bi ñoom exemple lañ ciy doon ci yoo xam ne
kuñ dendet wala ku leen dégg wala ku gis seen doxin da nga leen roy ci loolu parce que ñoom ay train lañ te train moom du wàccab raay nit nag bu xamee yoon ñu teg ko ci yoon muy dox ci yoon ku dendeek moom boo dee nit waratoo am problème parce que boo boo ko royee dootoo am jafe-jafe loolu moo tax seen teewaay am solo lool ci jataay bi donc di leen xamal ne rek ndigal la nag lu ñu jot loo xam ne dañoo jot ndigal ci sëriñ bi doora sañ a woote di wax lii ñu leen wax ndax dëkk bi dafa am fu mu toll am doxin wu muy dox am fu mu jëm dëkk bu toll nii mbooloo mu toll nii nekk fii à l'avenir yàlla rek moo xam fan la jëm ñu ne ci àddina bi yépp ni muy doxe bariwul ñu gis dëkk yu koy doxe ci yaatuwaay ci population ci bariwul nit ci lépp di installé wu te fu mbooloo ne rek lépp nekk fa fu mbooloo di bari lépp war faa am lépp jaadu fa fu lépp war a am nag bu fekkee ne ndax actuellement à Sénégal on est à 18 millions lañ wax 18 millions 1960 bi Sénégal di am indépendance ñi ngi am 50 000 naissances lañ wax par at tey Touba rek mi ngi am plus de 80 000 déclarations de naissance par at ou 100 000 donc ñu ne ci ANSD actuellement Sénégal il est à 18 millions à 2024 2023 2024 fii ak 30 ans danañ dem 36 millions donc 36 millions nag kon Touba actuellement ñu jàpp ne fii ak 30 ans lii fi nekk fii ak 30 ans dana dolli ko à 60% wala 70%. Donc bu demee dëkk nag boo xamee ne programme à l'avenir ni muy doxe ñu ngi naan 2 millions la am 1 million 800 bu ñu demee 30 ans mu nekk 4 millions plus bu fekkee ne màggal gi ñëw na pèlerins yi ñëw nekk ale jamono bi à 2023 on est à 6 millions 200 donc bu demee à 2 fii ak 30 ans ñu ngi war a recevoir 10 millions plus 4 millions résidents muy 14 à 15 millions waaw dëkk boobu képp ku ca dëkk wala nga am ca responsabilité wala nga am xalaat war na la def problème war nañ ci xalaat bu baax a baax te yéen ñii toog ci réunion bi ñoo séq dëkk bi ndax dëkk bi dafa am borom ba seeni borom a ngi ci biir teg ñu ci biti ñun ñu nekk ci biti war a xam li xew xam li ñuy wax war nañ leen a tegal lu leer leen fii lañ toll fii la borom xam-xam yi ne fii lañ jëm donc kon bala ñu fay foo jëm nag te mënoo faa ñàkk àgg war ngaa jël matuwaay yi nga fay demee loolu moo tax programme dafa jot sëkk ñu jël ay mesures yu wóor a wóor yoo xam ne ci ndigal lay tegu ñu xool lan mooy avenir u dëkk bi def ci développement ci nii muy doxe développement bii muy doxe donc ci yokkute bii muy doxe ci population bi ni mu toll ñu jéem a jëm ci loolu ngir suñu fay àgg mën a bañ a am jafe-jafe yoo xam ne dana metti ndax su dul loolu bu ñu fa àggee ñi nga xam ne ñoo koy dund ñi mu fi fekk te di ko dund dana ñu dund ay conséquences yoo xam ne dafa mel ni ñoo lañ koy teg te dëkk bi doonu ñu ci loolu dëkk bi boroom bi mu demee di ñaan bëgg suñ boroom di wut li muy wut ci suñ boroom da ko wut ci yàlla di ko wut te topp yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne suñ boroom tabaaraka wa taala wax na ne mooy ngën gi mu def lu mu bind moo tax di ko topp ba li mu bëggoon a am lépp mu am ko ci yonent bi ba suñ boroom may ko li mu ko may bi mu koy wut nag dafa jëloon ay misida loolu rek ñun doy na suñu war nañ cee sukkandiku Sëriñ Tuubaa bi muy bëgg a liggéeyal yàlla di ko ñaan goo xam ne am na tàmbali waaye amul ab yemukaay dafa dem sanc foo xam ne kenn du na ko teggil dafa dem sanc moo noonu la sanc dëkk bi mu jóge Mbàkke Bawol gii nga xam ne fekk ndeyam ak baayam dëkk jóge Daaru Salaam gii nga xam ne jege na ko lool mu yaakaar ne bu ñëw ba ci Tuubaa ci déddi gi
mu ñëw toog fi ne bëgg sanc foofu la sanc tey mooy dëkkab Touba bii kon kenn niwu ko bisimilaay kenn wàcce lu ko ay bagages kenn hébergé wu ko kenn gàttandu ko te bi mu koy def lii moo taxoon xam dëkk bii tey képp ku ne woon tey ñun maa ko moomoon maa fi hébergé sëriñ bi problème dana am alal dañ ne du am ñaari borom boo bëggee nekk dund liberté da ngay seet da ngay wut sa yëfi bopp fexe ba moom ko ci moomin wu tegu ci yoon bu boobaa doo ko xëccoo kenn doo problème doo ci am ak kenn problème loolu nag kon ni ko sëriñ bi wuti woon bi muy wut li muy wut xam ne fi mu xaj bariwul mu dem ba foo xam ne kenn moomu ko ndax point bi Touba taxawee dafa doy waar kenn mënul ne Kajoor la bokk kenn mënul ne ci Njàmbur la bokk ci Jolof la bokk kenn mënul ne ci Saalum la bokk kenn mënul ne ci Bawol dafa dem ba ci Carrefour bi nga xam ne maanaam mooy Carrefouru ñeenti gox yooyu parce que loolu lañ daan wax Sénégal dañuy wax Jolof Bawol Saalum Kajoor mu ñëw ba ci Carrefour bi mu toog fi sanc fa dëkkam teg fa njabootam ba loolu mooy dëkk bii tey moo tax Touba foo dox 15 kilomètres boo doxee 15 kilomètres rek dugg Kajoor boo doxee 15 kilomètres dugg Jolof boo doxee 15 kilomètres dugg Saalum boo doxee 15 kilomètres dugg Bawol donc loolu dëkku bi mooy dafa stratégie day dëkk bu kiimaan donc loolu nag ñi nga xam ne am nañ ci responsabilité ñun ñi nga xam ne ñoo toll ci jamono yii génération bii ñu toll am nañ ci responsabilité bu mag responsabilité bi nag moo waral réunion bii tey ñu woo administration woo force de l'ordre woo service technique de l'État woo responsable yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi woo chef de village woo délégué de quartier woo chef de quartier ja tey waxtaan ak ñoom parce que nit ñi loo waxul dañuy defe ne da nga koo xamul xam ñu pour xamal leen ne situation bi fii la toll donc nii la demee war nañoo jël ay mesures yu wóor ci dëkk bi ngir à l'avenir bu ñu demee ba nga xam ne toll na fenn fi danañu fekk ñu jël matuwaay yi ñu ci war a jël matuwaay yi nag mooy carrière wuñu dañoo wattuloo di ñu sàmmaloo nit nag bu fekkee ne carrière woo dangaa fekk ñu lu taxaw ba noppi suñ borom mi nattoo la nga am ci responsabilité ñu ne la sàmm ko muy kilifa yi lii ñu jox benn ci maa ngi njëkke sama sëriñ di njëkke mbooleem conseil municipal bi kër lañ jël ne la sàkk fa ndaw indi la ñu boole ba kër yi daj ba association yi daj ba mbooloo yi daj loolu lañ composé muy conseil municipal bi ñu teg ko fii kër yu mag yi kër gu nekk ñu tànn fa ndaw sab conseil def la adjoint maire nga nekk membre de chef de bureau municipal ñu ne ñoo bokk ci ñiy xalaat ñun ñu war a ànd ak administration bi ak service technique yi ak kilifa yi di xalaat di jox di ko ànd ak état di ko wax askan wi seen xel mën a dal waaye ñu xam ne aussi léeg-léeg jubbanti nag ni ko président de la République wax léeg-léeg mu neex ci kenn léeg-léeg mu métti ci kenn léeg-léeg mu jafe lool ci kenn ndax ki nga xam ne li ñuy jubbanti dafa fekk mu impacté ko dafa dëngaloon bu ñu jubbantee dana métti ci moom ki bëgg dëgg tegu ci yoon suñu jubbantee day gën a am jàmm ki loo ñaar ñooñu rek nag la ki wàcc ci yoon ak ki tegu ci yoon donc loolu nag waaye loolu lépp nag kiy jubbanti du ko seet kiy jubbanti moom day fexe ba mu baax ba bu ëllëgee bu baaxee dana baaxal ñëpp bu ëllëgee ñëpp am jàmm ndax fu lépp tegu ci yoon lépp baax bu ko defee rek population bi koy dund danañu am jàmm loolu moo waral réunion bi moo ndigal lañ ci am moo tax ñu di leen ko leeral nii rek ma ne woon alaaji boroom xam-xam yaa ngi fi ñi nga xam ne am nañ expérience ci dëkk bi ñi ngi fi ñi ko dund a ngi fi ku mel ni Cheikh Sylla mi nga xam ne fi la ko lépp fekk te ñetti watiir yi Tuubaa ba muy ñetti watiir ba nëga ni lu nekk di fi daw ñu naan kenn xamul oto yi ñaata lañ donc nit nag bu fekkee li xew lépp ci sa kanam la xewe yàlla dogal na duñ naan maam diw ak bàyyi diw ak maamaat diw fii doo lim juróom benn maam naan nii la meloon
am na ñoo xam ne bi bërki démb biñ naan murid yi juróom ñaar fukki junni lañ ñoo gase raay bi njaareem ba Touba tey ñu naa ñi ak niñ toll tey te gannaaw ba ñuy néew lañ man loola waxantuma la luñ mënoon boobu ku mënoon jamono boobu loola tey nga war a dàq lu ne te tey lépp a ngi ñëw ñépp a ngi ñëw lépp a ngi fi lépp a ngi jëm si fii barab boobu nag ko yàlla nattu nga nekk fa am ci responsabilité war ngaa am vision bu mag a mag a mag ci tous les secteurs nag secteurs yépp parce que secteur bu nekk lim doon tey fii ak 30 ans war na ko doon juróom-benn yoon ndax dëkk bi moom yaakaar naa ne fii ak 30 ans bu rombul njaareem it da ragal nañ mu romb njaareem ragal nañ mu dugg Jolof lu bari dana dugg Kajoor lu bari dana dugg Saalum lu bari ndax fi mu ne rek yépp dugg nañ ko fi mu ne dugg nañ Kajoor parce que commune Dayali bii tey dugg nañ ko ba di ci lekk lu bari Kayel ci Saalum la dugg nañ ko ba di ci lekk lu bari Dalangaabu gii dugg nañ ko ba di ci lekk lu bari Missirah ak Salika donc te kanam la jëm loolu nag su fekkee ne dem nañ ba àgg foofu loolu te boobu signalé nañu ko mi ngi signalé loolu war nañu jël ay mesures yoo xam ne yu matuwaay yu wér lay doon ndax Serigne Abdou Lahad Mbacké yàlla na yàlla doole leeram fii ab communauté rurale la moo ko créé 1976 bi ñuy créé communauté rurale bi muy acte 1 bi mu ko defee bi mu ñëwee fii acte 2 dimanche bi muy ñëw fii bi mu ñëwee ñu ne dañuy def fii day nekk communauté rurale Kéré day nekk communauté rurale Touba Bogo day nekk communauté rurale Touba Belel day nekk communauté rurale mu ne loolu yépp wana gi Touba lañ nañ ko def benn communauté rurale Touba ndax foofu yépp ci Touba la bokk loolu moo waral ñu defoon fii communauté rurale bi jël Cheikh Diop Kéré mi nga xam ne moo nekkoon président communauté rurale Kéré Mbay ñu indi ko mu nekk vice président communauté rurale bu Touba Mosquée donc loolu nag fii la ñu jëm. waaw xam nga defe naa ne sa question bi nga njëkk a def mooy cadre bi nan la ñuy def ba taxawal ko cadre bi depuis taxaw na ba noppi ñun du nan la ñu war a def parce que nit fu muy jëm da ko war a xam ba pare nekkuñu ba woote réunion bi tey di wax nan la ñuy taxawale cadre bi dañoo jël ay mesures li ñu war a jël yépp ba taxawal ko door a woote lii ndax yaar rek cadre bi li koy taxawal rek mooy ñaar du réunion bi moo njëkk ci ñiñ ko war a defe parce que bi ñuy taxawal cadre bi dafa am programme am planning booy def defe naa xawma ndax fekkoon na la réunion bi woon ci kër Sëñ Touba gi fekkoon na la fi wala déet defe naa ne Moustapha moo ko dirigé woon ak l'ensemble de acteurs yi nga xam ne war nañoo waajal cadre bi le cadre bi nag li koy taxawal mooy mooy décision bu jóge ci sëriñ bi jox ko commune bi def li mu war a def waxtaan ak service technique yi mais am aussi service technique yu ay compétent yoo xam ne dañu ànd ak technique service de l'État yi technicien de l'État yi ñu ànd ñooñu ñooy exécuter ñooñu ñooy membre cadre bi service technique yi conseil municipal bi service technique l'État ak la décideurs yi nga xam ne ñooy décider ñooñu ñooy ànd di liggéey ak administration ak ci ndimbalal force de l'ordre loolu mooy taxawal mooy tax plan développement bi nga xam ne maanaam ak ànd bi nga xam ne ak liñ bëgg a def ñu mën koo def parce que moo tax bi ñu ko tënkee nag loolu technicien commune bi ak service technique l'État yi ak force de l'ordre yi ñoom kenn dootu am problème mairie dootu am problème chef du village dootu am problème
délégué de quartier dootu am problème parce que délégué de quartier mënul am problème parce que délégué de quartier dafa am RH délégué de quartier bu gisee lu mu war a dindi wala lu mu war a wax da koy wax bu mënul dañ am na chef du village am dem war koo wax mu dañ su chef du village délégué de quartier am na pouvoiru dem ci force de l'ordre am na pouvoiru dem mairie mais fi mu war a njëkk jaar mooy ci chef du village am chef du village bi am na prérogative woo saisir mairie am na prérogative saisir force de l'ordre donc loolu yëpp ay possibilité donc te loolu ku ci dem munoo am ñoom waruñu am benn li nga wax gàllankoor waruñu am gàllankoor parce que bu saisiree mairie dafay bind benn arrêté jox ko police force de l'ordre bu ko joxee force de l'ordre bi dafay appliquer loolu dans la règle yi nga xam ne moom la ko texte ak loi ak décret yi santé ne ci réew mi kon foofu warul am problème boobu. waaw xam nga li nga wax là c'est du problème mu Touba la problème mu Sénégal la defe naa problème mu Sénégal yaakaar naa énargie waaw non parce que fi nga dëkk yow moo tax nga ne Touba ci raw mais foo dem ci réew mi dañuy jàpp ne fii moo gën a ëpp problème loolu nag li ko waral donc yaakaar naa ne ci semaine yi ñu génn dégg nga ci loolu sax de ça fait 10 ans yi Sénégal tàgguwut ak coowal loolu léegi nag dafa mel ni sama wax bu njëkk dégguloo ko parce que loolu laa ne la ab dëkk bi fii mu toll ak état bii ñu nekk ak à l'avenir fi ñu jëm ku fi nekk war nga am xalaat war nga xalaat bu baax ku fi am responsabilité war nga xalaat bu baax fan lañ jëm ak nan lañ fay demee ak ci à bonne condition parce que dem ci barab ci mauvaise condition loolu ñëpp a ko man mais fexe ba fi nga jëm à l'avenir nga dem fa avec condition yu baax condition yu favorable loolu mooy réussite donc loolu moo waral jataay bi defe naa loolu laa ubbee samay wax bi may njëkk wax léegi nag mbi am réew ak ab dëkk ak mbooloo ni dafa am nu ñu koy seeree ni ñu koy seeree mooy da nga leen di ki mat a yërëm dafa laaj yërmande ki mat a xamal dafa laaj ñu xamal ko ki mat a dimbale dafa laaj ñu dimbali ki mat a jubbanti dafa laaj ñu jubbanti ko noonu la ñuy yore réew ma sëñ Abdou Lahad waxoon na ko Abdou Diouf ne ko woon jànguma ni ñuy yërëm réew waaye xam naa ni ñuy yore mbooloo bi mu ko limee ba noppi Abdou Diouf ne ko loolu la ñu war a yërëm réew donte lu jafe la donc li ñuy def rek mooy lii woo nañ urbanisme créé nañ commission urbanisme woo nañ chef de village yi woo nañ chef de quartier yi woo nañ force de l'ordre wax nañ leen ne leen anarchie bi dafa metti dafa bari parce que bu ñuy woo chef de village woo délégué de quartier parce que bëgg chef de village yi xam waaye bëgg délégué de quartier xam responsabilité yi nga xam ne moo nekk ci ñoom parce que teg la ci quartier rek doo ne dañ la faa teg rek ngay xool déedéet soo dañ la faa teg pour nga am responsabilité lu baax nga fexe ba lii fii nga nekk di tegu ci yoon ku def lu mu war a def nga xam ne def na ko ku deful lu mu war a def nga fexe ba mu teggi ko ndax population bi mën a dund seen liberté loolu mooy délégué de quartier loolu mooy chef de village loolu mooy mairie loolu mooy force de l'ordre service technique yi looloo leen tax a jóg donc ñi ngi ci li mat a dox danañ ko dox li mat a wax danañ ko wax li mat a def danañu ko def parce que réunion bi réunion bu ñuy jël dugal ko ci ay tiroir c'est pas possible du loolu bu doon loolu duñ ko woote parce que mbooloo mii fi teew amuñu jotu toog juróom-benni waxtu di déglu dara loo xam ne amul sens suivi loolu àdduna bi kenn amatu ko donc bu ñu demee ba xalaat ba jot ndigal te bu fekkoon ne ay xalaat la dañ leen woo ñu ñëw ñu di leen laaj seen xalaat kon buñ ko waxee bu mënee ne dañ koy appliquer bu mënul ne ñu xam ne déglu nañ seen xalaat mais mënul ne mais dama ne la dañoo am ndigal ci ne nañ woo mboolem ñi ko séq wax leen li xew ci dëkk bi ak li nga xam ne war nañ cee sàkk pexe
ak li nga xam ne teguwul ci yoon ñun ñëpp kenn ku ci nekk sa alkaati bopp ca foofe nga nekk remplacer fa alkaati bi boo dee lu war a boo dee chef de quartier bi bu ñu doxee tuuti de am na commission buy évaluer quartier bii moo suivre li ñu wax wala quartier bi moo ko suivre quartier nag bu ñu ko waxee du quartier baa koy def délégué de quartier bi wala chef du village bi respecté na est-ce que lii ñu wax ak lii ñu teg wala respecté wu ko bu ko respecté ñu félicité ko ànd ak moom ci liggéey bi bu ñu demee ba nga xam ne fii la problème am donc ki war a jël ay décision war a jël programme dana ko jël maanaam pour régler problème boobu parce que munoo ne damay defar dëkk bi ñu ne ah waa Daaru Xuddus de ña nga tegu nañ def baax na ah fee de nañ def baax na fee nañ demaa fee ña ngay def lu leen neex c'est pas possible loolu mënul ne jël nañ ay mesures yu wóor ci liggéey bi moo tax ñu woo leen waxtaan am réew na ak mbooloo moo xam ne ñëpp njaboot ak sëriñ bi lañ ñëpp ay citoyen lañ booy def mbir da nga leen di woo waxtaan ak ñoom xamal leen li xew bu dee ndigal ñoo xam ko xam ne fii ndigal moom xel mu rafet jëmu ci waxantuma laa ndigal loo xam ne dañ ne nañu bokk defar génnewuñu kenn du association du groupement de femmes du service technique du benn mbooloo du daayira du kenn koo xam ne génne nañ la ci ñëpp dañ leen a woo invité ci lii ñuy def ngir bëgg ñu ànd liggéey bëgg ñu ànd sàmm bëgg ñu ànd defar. man maa ngi tudd Khadim Fall nekk le chef de service départemental de l'urbanisme et habitat de Mbacké bi ma jëlee service ak léegi yàggul depuis mois de janvier laa jël service yaa de cela day am ay 6 mois ma ñëw ci département bi pour war a exercer lépp lu wàllum urbanisme habitat construction maanaam représenter le ministère de l'urbanisme ak habitat moom laa fi représenté ci département bi daal léegi tey suñu jotaay tey bi bon man bi ma ñëwee jël service dama def sama état des lieux def pratiquement toutes les communes du département xool maanaam côté autorisation de construire ak occupation du sol te loolu urbanisme daf ci am rôle bu mu ci war a jouer ci wàllum nekkinu nit ñi ci wàllum dëkkuwaay ñi ci gox-goxaat yi bu ma gisee nag Touba nekk département Mbacké ñu dénk ma ko mu nekk premier département ci Sénégal avec le nouvel recensement yi nga xam ne ANSD moo ko wax te bu ñuy wax terme de population dañuy wax côté urbanisation parce que nit ñi ngi ñëw bu ñuy ñëw dañuy dëkk bu ñuy dëkk dañuy tabax te ci tabax yooyu noonu tey bu ñu xoolee ci commune ci département bu Mbacké ci li ñu wut autorisation de construire dafa xaw a néew par rapport ak aux autres communes li ko waral nag mooy dafa bëri peut-être ñu bëri dañ ne xamuñu ko musuñu xam autorisation de construire ñu bëri ne fii beneen problème tamit mu am problème mu plan daf fi am ba nga xam ne pour respecter autorisation de construire nit ñi pour ñu wala ñu def instruction autorisation de construire day xaw a compliqué ci nit ñi léegi bi ñu ñëwee man ci laa gis rencontre les autorités locales rencontre le maire expliquer ko situation bi mu ne effectivement ñoom ñi ngi ci lancé boobu noonu pour jéem a instruire autorisation de construire ci biir commune bi ba nga xam ne ñi da leen respecter norme ak règlement yi nga xam ne moom la code de l'urbanisme instruire ci loolu tamit biñ ci avancé ci côté boobu dañoo ñëw ma ne maire pour ñu defal foog ñu def d'abord sensibilisation parce que balaa nga naan naam da nga fay ne da nga xam ne nit ñi xamuñu ko boo ko bëggee instauré day nekk lu bees ci ñoom te bu nekk lu bees ci ñoom boo bëggee réussir rek dañuy communiquer parce que daa nga dañ ci histoire ci dëkk bi borom dëkk bi mu koy sos bi nga xam ne mi ngi am titre foncier depuis 1930 mu nekkoon Baye bu ñëw ci 1976 ñu transformé ko titre foncier 528 mais borom dëkk ci moom infrastructure bi fi njëkk a def ci dëkk bi muy jumaa ji dafa demoon wut autorisation de construire bi nga xam ne muy nekkoon le 30 avril 1926 même avant bi ñëw fi sax bi mu nekkee Njaareem jumaay Njaareem tamit 1917 la ko autorisation xam ne kon xam na ak yelleef yi nga xam ne ku respecté réglementation la ak norme parce que bu ko neexoon mu ne kilifa dina la wala marché sama dëkk rek du mu wut dara kon nag ñun ñuy taalibe yi nekk ci dëkk bi di tabax te gis ngeen Touba ni mel te bu muy wootee ci dëkkam bi jaamu yàlla moo ko taxoon a jóg ak ko jaaxle rek te de refuge la woon jaamu yàlla ak defar doomu aadama yi comme sànq ni ko benn sëriñ ñu waxee sànq fi nii defar doomu aadama yi sëñ bi mën na ko waaye defar dëkk bi nit ñi ñoo ko war a def ci defar dëkk boobu nag yoo xoolee tabax yi bëri na gis nga ñi tabaxee waxuma na sax habitation yi mais commerce yi rek dafa jéggi dayoo
suñu nekk commerce yi mooy centre commercial yi station de service yi usines yi lu nekk ñu Touba ñu ñaa ngi tabax rek di jëm kaw ay immeuble ya nga xam ne mi ngi léegi Touba am na gis nañu fi ay immeuble plus de 6 étages am na fi ñu koy constaté si zone Baol bi te bu ñuy wax zone Baol bi suuf si ni mu xawee faible ak suuf si ni mu néewee doole si histoire dañuy wax sax jumaa ji bañ koy tabax sax si baatin bi ingénieur ñëw dina suuf si attanul jumaa ji teewul Sëñ Fàllu si li ñu mag ñi wax daf koo téye du ñëpp nag ñoo mën a am baatin boobu noonu mën a téye seen bâtiment. mais fii ci département bi ban pourcentage mooy demander autorisation est-ce que bëri na. bon fii si département bi à part commune de Mbacké si li ñu am si pourcentage de dépôt autorisation commune Mbacké la ñu gis ñuy déposer autorisation de construire. ñaata pourcentage. bon pourcentage bi mi ngi tourne autour de 35%. te loolu tamit lu ko waral comme lii rek communication bi moo jàllul ñun tamit xamuñu dañu jàpp nit da ngay tabax sa kër bu nekk baraak nga jékki-jékki rek transformé tabax say jël sa béton wala sa kii rek mu jëm kaw amoo autorisation amoo dara. waa cadre bi commune bi. waaw xam nga autorisation yenn dossier nga def autorisation kan tey si réflexion yi la nekk nii parce que soo xoolee Touba dafa nekk titre foncier bu ñuy waxee titre foncier mooy titre foncier yoo xam ne xalif général di murit moom moo ko saytu kon daanaka titre privé la te bay wut autorisation de construire kii wut autorisation war na am titre de propriété maanaam wane ne lii moom moo ko moom am extrait de plan cadastral am plan architectural demander autorisation mais parce que urbanisme compétence transférée la aux collectivités territoriales si domaine de compétence la bokk kon le maire moom moo war a signer autorisation service urbanisme li muy def rek mooy instruction accompagner maire aux autres services maanaam wut demande ay avis yeneen service parce que guichet unique la guichet unique mooy dafa am ay services yi nga xam ñoom ñoo ŋànk autorisation de construire bu dee si autorisation yi dafa am ñaari façon autorisation dafa am autorisation de construire xam ne simple la mooy maanaam dëkkuwaay am ba nga xam ne complexe la mooy commerce wala industrie yooyu bu dee simple bi guichet unique bi cadastre la domaine service d'hygiène ak mairie ak urbanisme bu dee beneen bi nag dafa xaw a bu dee beneen autorisation bi bon yi nga xam ne industrie la dañ ci invité yeneen services yi nga xam ne moom mooy sapeur pompier environnement ak les forces de l'ordre parce que ñoom tamit lu am solo lañ si kii bi donc léegi xaaral léegi wax nga ko sànq wax nga ne ñii demandé autorisation construire bëriwuñu ci département bi. En fait ces 3 dernières années. risque bi lan nga ko mën a nattee. waaw risque bi mooy risque insécurité bi d'abord risque insécurité moom la ñuy jànkonteel parce que tey nga tabax amoo autorisation te risque yi mu la indil mooy mën a indi ay risque d'effondrement mën na indi tamit risque litige foncier parce que tey nit mën na tabax fu muy tabax bi mën na ko bañ a xam mën na yaakaar ne fi muy tabax kër la fekk du kër mbedd la comme ni nga ko waxee sànq te nag boo da ngay instruire autorisation de construire nga xam dana leen laaj papier yi nga war am yëpp boo ko indee dana am comme guichet unique bi dana ko saytu bi nga saytu mooy dana la wax ne kat sëñ bi fi ngay tabax kat mbedd la wala da nga déborder wala fi ngay tabax sa fosse amoo droit def ko si mbedd mi si biir kër nga ko war a def parce que suñu zone yi nga xam ne amul assainissement c'est am na benn coefficient d'occupation xam ne dañu ko war a respecter si sa parcelle parce que parcelle bi nga moom nga occupé kon amoo droit jël sa kër tabax nu mu la neexee jël mbedd mi dafa sa douche wala dafa sa fosse septique daal di déborder loolu day indi insécurité beneen tamit mooy dana am njeexital si commune bi njeexital mooy ku ñu wax autorisation de construire wax ay taxes yi nga xam ne da nga ko war a fay si commune bi am na ay taxes yoo xam ne da nga ko war a fay si état loolu yëpp tamit bon benn kii ba nga xam ne fii xamuñu ko woon te comme nga xamuñu ko woon nag dañoo war a ñëw pour xamal leen ko lépp rek si ndigalu sëriñ bi parce que sëriñ bi bëggul benn jafe-jafe taalibe yi bu ku sañoon nekk si sa dëkk sa jàmm ba doo am benn problème daal sëñ bi jégal ma xaaral urbanisme autorisation de construire comme tey moom di doon wax commission la commission bi dañ ko kii en guichet unique am na ay services yi nga xam ne dañ ko seq muy lu mel ne service d'hygiène lu mel ne force de l'ordre lu mel ne environnement lu mel ne sapeur pompier lu mel ne cadastre lu mel ne domaine lu mel ne commune bi kon du urbanisme rek urbanisme dafa lu dul instruction comme ni nga ko waxee sànq autorisation de construire wala urbanisme dañ ko jox goxaat yi maanaam maire bi compétence am la bokk urbanisme daful dara lu dul instruction dossier ba pare moo assuré secrétariat commission boobu noonu xam ne dossier bu ñu ko déposé au niveau de la commune wala au niveau de l'urbanisme moom day def instruction yi yóbbu ko si yeneen service technique yi ku nekk joxe sa
avis boobu nag ñuy joxe nag moom la ñu jëbbal ko le maire bi nga xam ne moom mooy magistrat ville bi moom mooy autorisé maire bi bu ko autorisé ba pare da koy jox le représentant de l'État mu approuvé ko suñu xaar